Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk abonné yi ma ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sargal bu baaxa baax ñu joggé nak ci tabaski bi légui na gannaaw yap yu mom fuñ tonni mom hein ken bëggatu ko la ñu daal jall rek ci ginar def nak ben poulet tandoori bu ndaw rek def ko ñoganal légui nak pour nak sama poulet tandoori dina soxla sama ginar dina soxla sama poivre piment ail paprika laurier dina soxla sama sel dina soxla sama cumin curcumin cette épice dina soxla sauce soja moutarde yaou nature dina soxla sama tandoori huile soxla gingembre comme dal lay soxla defé nani pour ñu défa suñu tandoori tranche na sama poulet ba paré ñu dal di jall nak ci marinade bi comme ça citron bi ginger bi ak ay bi dugg bu baakha baax legui nak dama def la benen marinade